dal du neex neena len tay ngeewal wacc na ba zero dama bëgg li xalé yi doon wax nan ci bu neex ngeewal man tay gëm na ko tay waye ma ngi jakarlo ko sama yaay ju jongama ji ma sha Allah def tout blanc dat gi rax tok dorem rek musaf ma lol nak ma fassene jakarlo ak mom deug du neex yaay baxé bo li nga def non non xé bo li ma def ci gënam yalna la yalla baye ak mom ba mu dula tudde dom ndax kuy boddi la bokk bu waré nga war tayaw gis bu amé dom dina la ko tudde barka serigne touba ndax ya ko bëgg wa deug du neex yaay wax ji rafet na trop waye batay damay ñew ci juufa ñoxo baye rek yanne borom gaari batay duma baye blanc blanc dorem dama koy tok ba mu seuss rek yaay sa blanc doré baxna baxé bo li nga def dédel xéw ma li ma def ma sha Allah yaay ñu gis tay nga def sa jongama def sa sañ sa bu baax ñuy waral ñu lay laaj lan mo waral sa téway tay ci biskit wa gina fa sante yalla jidis yonenti sante sama ñaari waji lama jay mo waral lepp parce lama sama xarit la sama rak la tamit yaay ak papa bi yakku ci dara su bu do xam tamit lama na ma baye dama may baye parce nit kilifa mais lolip def ko dafa ñor la fa ñu top ci man mako mak fuf nak mais do dara sa taguma ma kero gor na yalla ak seen am xam dama jek jek mu woma telephone ni ma ñew sama yeen kër mu dama tudd ak sama jël sama bind sama tur bam ji bam mu fess moy sabar be taxaw ni ma yamati def plan nik tanku tuduma la dum dama plan nik ma di ko re xam bëgg dafa fort salama dama bëgg ma ngi sante baax sante yaayam bi sante papaam dama def sama gam bu jigen bi febar yalla yekkati ko ci jaam ak salam do xewal ay yittem salama neex na bot parce que xale bu neex bot la xale bu am respect la xale bu am cër la xale bu mëna sagra mag dal la en tout cas dama ko ñaanal yalla rek ñu ma sante nak sa sa doon baxna lolu ci sama yaay neena la and bu yag bi deug la ku ne kon gis na ko neena moy marraine bi nek yaay lama ndjay yaay kon yalna and bi yag laf chat ci yow seigne saliou neena la beureug sa mbaldal wa ba tay ni ma len ko waxe rek fi dal dara jeexu fi ma gis ma sha Allah bes bi sama jamine bi def ko sama gor bi mu impressioné ma lol nak ma sha Allah baxé bo li nga def na xéw mo ko vraiment la ma nit ko bax la nit ko yaru la nit am jek nit la motax bu woté tour jeunesse té soit yep donc c'est normal ko def ñu ñëw def ak jek raison té nak ma ñëw accompagner sama jigen sama xarit ni awa djou mais lepp ko ci la def ci la parce que lama lama dal mi ngi non la de ko ñaanal rek yalla la fay ko ciat bu tok ko ci musiba ci barki yow xadim nga xamantene ñun ñep ku lañu yaakar amin kon nak yalla nako yalla defal jamm tele ba tay nak tay buma toge fi damay sawara wax ndax dama ta sante ak ki nga xamni moy mam tiorno muy teug kat ko mag nak mom tamit mu nek ku ñepp xam fi nak ci jeex nak mam tiorno nak tay ma daal di ñew fekk la ci bisu lama ndjay bi mom ma wax ni yena bokku liggey bi ma sha Allah nga ñew daat fi teewé lan mo waralon sa teway tay ci bëss bi deug ni xum mabito bu moy mbiro sama sawar wa deug yalla ma sha Allah sax la ma jay do ni kom tane ma sha Allah wa deug yalla baxna yaruna ma sha Allah wa deug yalla ni mel la def ñep dal wa deug yalla da sa way la wa deug yalla ma sha Allah do la wara ma baye lepp ñu daay tok dal wa deug yalla ndax nit mom moy lol dal ñu bokk ar bi dal ta ma sha Allah so xorul iñaanu te limi liggey ma sha Allah bëgg nako gëm na bopam dal ma sha Allah lolo wara ma sama teway fi da sa way la wa deug yalla ma sha Allah diko ñaanal nak yalla defal ko jamm koy teway ay bari bari wa deug yalla nak ñam gëna xam lolo bala te diko ñaanal yalla bay xewle bari bari wa deug yalla ke tere no am yalla mën nako yalla nako yalla def diko dal bu rax nak amin amin wa ba tay neena len jamanu war lat dendal fi sama wet deug du neex buma gisee jamanu war sama xol day liw ma sha Allah nga def sa mo bu bax baxé bo li nga def sama ko xef deug du neex def nga jongama deug la merci wa li nga sañ te bax na ma sha Allah merci wa gis nañ ni nak nga ñew tay ci bisu lama ndjay bi lan ngay yek tay sa teway ci bisu lama ndjay bi lan nga ci ban yek nga ci am bisu lama ndjay bi xana contane ñew gungé ben paré lay création mu gënd fi xam nga mom yoy lay def waaw non la démé mom lañ fi ñewon gungé waaw lama ndjay mom nit ko bax la mom moy lool non ñam gëna xam akuna délégation lay tek
nek fi ki nga xamni nak moy tiaacho borom ties nga ni tiaacho ngi nonu borom ties kay nuy nala fay nala deug du neex tiaacho yow nak ken dot la presenter fi ci eskanu ties kay ñu gis la ci besu lama njaay bi di la laaj nak ban yeg nga ci am daari ñew fi ci besu lama njaay bi wa de la xamal ni aduna mu solo da lama njaay dafa bax bëgg ñepp artiste da nga oef da lama dafa oef lama mëna am lu ne day am lu gën ni lu graw li wala aduna mu solo man tiaacho da lama sama xarit man lama lay sama xarit lama da koy sant programme sama dama seen tiaacho ban lama sama xarit lool ko baax rek koy def ma nga ñew lay bare bak nak déggal lool du yomb tiaacho kon ci biir fi du yomb dina la la tiaacho tv mom bayiwul fenn la tiaacho tv mo ngi fepp waye sabar gi nak tay dafa am ko jël be fi ala tawmina wati na machallah wa yow chéri mo onam wax da melni yow lañ tuddé tan bir gi tay dé wa saké baye ko ta ko ba ci ay ci no taw len no taw wax wax ñu len taw gi ñu taw yu ba ñu ñu ci taw ci ba ka ñu ñu ba ka ñu ñu lay wax nak tay yow lan ngay wax la ma ñay lan nga koy wax tay ci anniversaire am yow jama ay ba sé ay mom sama xala sama mom ñu am ak ñu di ala ci mom ñu ala no bo yi ma bëgg nga ne ko lama joyeux anniversaire ay ba sé fofu toj na ëpp na wa ma tay li ma leen wax rek ay way man té ma wuti jëkëru ngeewal wa ngeewal neex na way ma sha Allah ma fe kat fi tamit mam cheikh mbay mom tamit muy grand couturier ken do ko presenter momit ci ties a ties tay ñepp jaay nañ sen lal mam cheikh mbay nuyu na la ziar na la yow tamit ngay ñaw kat bu match rew mi genn dootu ko na table lolu deug la mam bitis ñu lay fay bu baax na mëna la ya ci jaamu sama xarit wa ñew ci bisu la ma jaay bi rek xam la ma jaay dafa baax di sunu xarit kon bu wote dañ koy wëssi bam neex ñom as ñom ay demi ñon ñom day faatu ñun ñepp ñoo def delegation wëssi ay bisu la ma jaay ndax la ma jaay borom baax la wa ya ma gëna xam wa gis nga mam cheikh wa yow kilo ci ubal fan la joggé ah mali nak di xalaaf xana mali wa lolu toj na ëpp na sama ala baye fall bi defé na ni safar gay len bawagul batay ma sha Allah bëgg du neex baxé bo li nga def non jamais xébu mali ma def yalla xéb ëpp na jonga ma ngi place am wa gis nga xam nga rek doon yaay fall dëgg du neex waaw di wajal wara toj fi rek besu lama njaay bi warta yomb dara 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 dama and ak ancien gloire yi nak di sen chat dëgg du neex mais duma ancien gloire han dëggal li ëpp na kon bayima jakarlo ak ancien gloire yi ku la gis xamni do ancien gloire tay fi kon du yomb fayna la sama xarit dëgg du neex sa moof doore ba wa gis nga de ni lan ko defal jiri ko ngir lama rek dëggal li gis nañ la nga pëndal zëndal bu baax la waralon sa tay way fi tay wa fi dañi pëndal patal li ngom ndax dara du yomb dañi fël fëlale sanne ku ñaawle ndax lama njaay kat ah lama jaar sanne ku de te xaar ñu ngi ñëwaat bi nga gis yeneen bëgg na li man wa bu la baxé bo li nga def def ko ben yoon dëgg du neex yaangi jongama yaangi rabissane a deegal li bëgg na sa jikko alo dina ma neex bëgg sa sañse deegal li wa la waralon sa téway tay ci bës bi wa la ma rek mom dafa baax bu yegg nit di xalé bu baax motax ñu def délégation nañ li ñun defatuñ ko ñun ñëpp lig ay mère de famille lañ mais defatuñ ko mais mom mo wara suñu déplacement madrance ma daal di ñëw ndax ku nekk da nga wacc sa doom at sa borom kër mu toog deug neeku ma sha Allah kon yalla na jaamu yag kontan nañ ci yow ma sha Allah ba tay rek neena la xalé ties ci sañ sa lañuy jox ma sha Allah ma jakarlo tamit nak jamaanu wa da melni nak noir dafa xew ma sha Allah ma chérie li nga sañ sa lu mu doon wa ñew rek ci bëss lama bi lama dafa baax bëgg ñepp li suñu rak kon tay bu xewle dañu wara ñew lool la rek wa yow def nga ba baax wa gis na def kat deug du neex sa bana baax na lolo am met da melni nak ñulay taal la gis fi tay munu ma ñaaka baña wax ak mom deug du neex mais li nga sañ sa lan la ma chérie merci beaucoup li nga sañ sa la bëgg nga décor ci gel wala ndax man dama bëgg sañ sé ay gis nga li day day ñëw rek pour ko and ak lama suñu xarit suñu goor bu baax bu yaru wa deug du neex sa sañ sé baax na ni nga togé neex na ba kon falalel ba mi mom rek fofu daal di wa def luñu sax wa gis na wa néna la nak ciowli ciowli légui mu leer ndax néna la lo xam ma samba gën la xam bopam deug du neex tay nak ñu tok ak ki nga xamni
ñu toga ki nga xamanteni nak tay ji moy soxnas borom kër gi borom bis bi tay di soxna Lama Ndiaye ñu daal di tog ak mom ni nak ndax nenañ nak lo xam ma samba gën la xam bopam madame nuy nañ la ma leen di fay ñu ngi lay ziar di la wax sa grand bu baxna gis na la sa jeune baxna wa madame lan ngay wax tay ci service sang bu tedd bi baxna contente ci rek ndax liñ ci sentu won yeb gis nañ ko ci réussite lañ ci sentu won gis nañ ko may djegol nak baat bi dafa xawa de deug la way dañu bëggoon nga wax ñu quelques témoignages rek ci sa borom kër wa seen salu mom sumay wax lu bax ci mom bima fi jogé wa baxna yaruna teyna bëgg na ay mbokkom wa lo koy ñaanal wa xana guddu fan rek ba mu dépassé fi ñu koy dégg fokk fu raw fu ñu dégg yu sunu wa dëgg du neex madame neena mu ngi koy ñaanal mu dépassé fi kon seigne saliw madame da melni lopp nga seigne saliw ndax sank ba tay yaangi ré wa madame fan nga def seigne saliw sama yaram dama ko sango ah lolu for na ëpp na assalamualaikum ginnaw bi sante yalla julli jeenent bi sante cheikh ahmadou bamba khadim rasoul suñu yaakar tay gal li lepp mbaxu Lama Ndiaye moko waral parce que kepp ku ne xamna ni mom domi thiès da tay ku gis ne xamni liggeyal na thiès li bu ko wote mu réussir ni yalla xamna ni te mom ak mbaxam ak yarom ak dem moko waral muy sama xarit yalla dogal mo bëgg ko lool mu bëgguma lool mën na ni sak ané da nan colonel la ko jox kon koku bu ko defé tay delo wat ko da dole mbum te boy boy ko sama xarit la wa deug neexul est ce xam nga ni bes bi joxoko da xam nga ni li nga sensé amul fi ci rew fananu rew ak bitim rew xam nga lolu wa non la xam nga nit bo yeugu ci yenn yi mom fo jaar da nga koy woné bu ñaan ko la ni rek nit ñi war nañu mëna wax moy ni do dara dama sangu rek kepo sama lo oyf rek ñew yaakarna wa deug du neex wala jess wa tv ñu ñu lay ilan rek ben mo petit mo pour la jess wa tv wa lolu lepp luñu liggéey rek jess nañ ko liggéey bëgg na ni li olof jaay nan bo lu way bokku rek dang lu way di wote da koy nduro yaakaaroon naa ni lii sax dinañ romb lu ëpp lii ci kaw cee maa ngi leen di ñaana yàlla defal leen jàmm defal leen sutura teranga ci ne rajo Seydouna Mohamed merci beaucoup merci beaucoup batay rek yaangi ak sœuram mi ñaawri batay ci maxène bi ma chérie ce noir bax ça va na def man grande sœur fatima wa la lan nga am ban kaddu nga ti sanni le fait que nga and ak sa sœur Lama Ndiaye da di
koy tuddé tay anniversaiream bi. Franchement ñun amuñu luñuy wax té li du rem. C'est pas la première fois. Lama à chaque fois dañuy duggal ci biir. Ño bokk koñ bi mu doon xalé bu baax bu yaru machallah. Machallah kon fofu toj na. Ba tay xeka damay daal di jël sama sœur bi. Ñu santé Yalla dulu ci yonent bi sant suñu ñaar waju. Di sant Cheikh Khol Khadim bu baax. Waxe dañuy remercier Lama parce que c'est une personne vraiment très exceptionnelle machallah. Donc buñu bayé lepp ñeu simo parce que daf ko war mu nek xalé bu baax xalé bu am yitté xalé bu fatéwul ay dem xalé bu fonk ay gëreum machallah. Donc lu nit xewle mu ñeu kon tay di duñu def lu dul bayé lepp def déplacement dérangement ñeu fi machallah sargal bisam bi diko wax bonne continuation et du courage di ci dess Yalla barkel machallah. Merci beaucoup ma chérie. Dadi may guen fi man tamit ma ñew dadi fulal rek ak xalé yi ba mi mom fi dadi wacc legi nak neena len kepp ku bëgg am numéro am rek ndax xétu bax bax yi mo koy def mo ngi nek fofu nga xamni moy ci route nationale bi en face EFI jakarlo fofu nga xamni moy Banque Africa bi rek da ngay jël télé sonatel bi bo fa démé moy def xétu bax bax yi nak di coup yi amul fenn ci ties deug du neex xalé yi gaaw len dem séti ko maquillage bi nak sama rak ju bax mo ci genn muy say bata gay ma sha Allah laf chat japp ngeen ci combat bi tutalo len ma benn yoon apuna merci beaucoup, Mme Maïsé, de par ses gestes. De la part de la Mangaï, nous grâce l'eau, l'essentiel. Merci beaucoup de la part de la Mangaï. De par balle d'ailleurs, de la Mangaï, de par mon consort. Marse occas nga nek yaangi def lu bax diko wax do yeugate yere jox ma duma ni gulen dama ni terre bu no teral dama way sa teral bi dama neex da la dugu ni sibiru barke serigne mbamba do fi jugge di nga yok serigne sari mbaka lañ ma tuddé ha serigne sari lañ ma tuddé balay sa serigne mbaka maram da par de la ma aïcha du fa ñoko bay deug neexul lo ragal yalla boko gis abdou mané yo bokk génération mané ko tata cho sa sé ci dougal sama xarit nga ñew def ndaysan amna lu ñuy waaj mané abdou fall ci décembre bi ah la ko jé méré nañ koy défé waaw amna lu ñuy waaj lu reuy mané mom wa ana dafa faal moussa kay sir ko ci kumba moussa ma ngi lay sét kay dé fondé mo ko mari yow ba da sa ñam ba bay moussa ko Why you hey,
Yalla ak sa djima tax deug la ke du gëreum ki xam na tal bi ki taxani won tok yow barki serigne saw da ngay sagu ties ma ngi ñaan yalla election day ñew décembre le 19 décembre dama ni 2019 dama bëgg yalla na yalla dogal nga yor maire sa ties ku bëgg sa tatchu ku ni amir rek yalla nga fikk di wër ki la bëgg mu doon maire ties yalla mën nako ku salu da bay nodu sa tour ba ñepp dégg Yalla la lay bayal bay sa papa may sa ko yiwna sa dem ma ci man do ma sa day ay dem ñu ko dem ay wax taxawul ya ka tax ci awul ma la ci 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 xala bi ful ful la lekko ye dem ko ful ful la lekko walil ful ful la lekko ko ko bi ay abi ma de na la way ko ko day ma jaro ma de na la way fatu ku sa yaay mon ni yaay Thank you.
Yeah.
content na bokum lay seydu yalla tek ta place lo japp bolé ñu ci barki yonent bi ca ko ca kanam lo bi amul dara waye ku ko jital do ñak do do man de tuddu ñu namuma ndax ay fer ca ko ca kanam rek gara bi sama tangi la jeex yalla yalla la fal ca sunu doom du ko gi nga xamne ro ci wulu li nga di rewo sunu doom sunu wa nak ñu ngi jox abdou fa cha cha cho mu ne participation ci ñu seydu ko ma ñew la ma jaay ñu jox abdou fa mu ne participation Why so man pare Abdou Fall ñu tégal ko mu lu mbok Elas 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 baba Ibé tégal ko mu lu mbok sama xarit ko ci ko kar ñu man ma ngom ñoy andu ci jaay dama bëgg nga may ma ci biscuit sa biscuit dama ñor ngu yaacho dina ko lu mbok mu baatare ma soy dem nga xaar ma ñu andu ma bëgg ngeen tégal ma lu mbok sa bit dama ragal ci yoon ma ñew
Yeah.
Elle est magnifique.
que c'est que c'est trop gentil. Je l'aime fort, oh oh. Elle est sincère, elle triche pas, ah, ah, comme les autres. Je veux pas qu'elle soit loin de moi. Baby yo, come kiss me, baby yo. Got me high, your smile, your lips. You are very nice. Yeah, it's summer, don't want it for me. It's summer, go for Bonnie. You were my love. You were my love, baby, you. Come kiss me. Baby, yo, baby, yo,
barke serigne salum yalla sen jamm yag faatu kay len sama yaay nañu sama saara ñu deglu li way si bu vole ci maracon dañuy may tout rek ha ñu sant suñuy bop ak suñuy dekk deug la ndax li mënta ñaat ci fakk nga wax ko serigne salum mënalul bopam dara su doon mom dong ak jëm tay li du ko man su ko yalla defoot alal mak dolem jo xamni man nako wutali bopam tamit tay mu dikke taxaw te gisul ay bopam te su gisul ñu muy andal du neex kon mënu ñu leena fay yeen ñi nga xamantene da ngeen na wacc seen ginaaw ñepp and ak mom rawatina ci nak Khadim Ndiaye mi ak jaaji mu andal lolo ak te lu man ñent wër ak ji yo xamni li ñuy dox diko wax ñokoy and guddi ak ba jox subhan gor ñi mën nañu ne ay magam lañu dañu bëgg mu avancer ni diko jappalé waye ñi ay moro mom lañu rek di jang école am seen soxla bayiko diko and ak mom diko dawal guddé ko ci liggéey kon li ngeen ci dox yal na leen ko yalla fayal bokkum li ngeen ci bëgg yalla xam na ko yonent bi xam na ko yal na leen ko defal mu dewene yal na ngeen am lu ëpp li ta dax ko ta yalla defal leen ci dox ak mbéx mom dañ koy baye ak yalla ndax mi ngi ci kër gi doon sa mag ba paré nangu na sa mag la xamal na ñu jigeen oo ma jox waye sama koy ñaanal yalla li bëgg yalla na ko si damay sante ñepp nak ndax ku wax rek da ngay du ñi ngay andal nak ñom artiste yi bonuma leen na fay yal na leen yalla fayal bokk wax mu nekk dinañu ko ñew ci kër lu nekk ko leen ko bay gis bu yal na leen yalla fay Allah ci sopp yeen ci yal na la yalla Fangé, le Tieso TV, Barke Serigne Sadio Kontana, Passa Passa, Kontana Tamit ci Bilo, Barke Serigne Sadio, dag ma jappale, Bilo, suma invité da ngay wote, bu ko ma ci dara, la Bilo ni ngay ñew, suma invité nga wote, lu ko wax lu ne Barke Serigne Sadio ko may jappale, Fangé le Tieso TV, Alhamdoulillah, Yalla ko ko ñew, Ala di ñew lo, Essa bi ñew xewon rek mbokk yi liñu fi téwé won muy Bassalama Ndiaye bi gis ngeen ko niñ fi gis lepp rek ndax néna la woté ñu wuy ci la c'est pas du tout facile té gis nañ ni lama tay ji ay mbokkam wuy ci nañ ko ay nitam wuy ci nañ ko fepp way nek rek ak moxom artistam yi nga xamni dafa sékanté ak ñom démalanté ak dikalanté ñew nañ tay fi daal di ko fi fekk si ci walum liggéeyam gis séda yu baax yi ñi wax ci moom ñu koy ñaanal nak mu am yokkute di ko wax ni ko wéral ndax juddu dee dafa neex mu nekk lu mu doon feeda tay mbokk yépp daal di fi teewee di ko ñaanal nak ni ko yaa choisir la tees waa ñu ànd ak yow di la wax nak ñu koy ànd ak yow di la ko ñaanal nak di ko ànd ak yow année yu bare ñu ngi ñaan pour ande kay ak yow donc nak nonu rek lañuy def kon dañuy daldi tagato gi yeen di len dox dig dajé benen yoon moy dakh toujours avec la Tiesoa TV rek duma daldi mëna faté gi nga xamni moma génné fi muy maxikuti rek né bu len ko li dem len séti ko ndax xétu bax bax yi mo koy def numéro ba ngi nonu affiché nonu ci écran yi rek képp ku ci bëgg ci lu bax yi rek jëlal numéro bobu dem séti ko waye tamit nak la Tiesoa TV li ma leni wax rek dafa nekkal fi askan wi néna la képp ku am sa événement képp ku nga xamni ci sa walu profession ci sa walum liggéey mo xam ci lepp loy yëngatu mo xam nga nek chauffeur de Jakarta mo xam nga yox sa entreprise pour bëgg ko mané partout dans le monde on est disponible pour vous parce que on est là pour vous donc da ngeen di jël numéro bobu affiché ci bar bi toujours avec la Tiesoa TV rek fu ngeen munti nek ci réew mi ñu daal di déplacer wu fekk si leen and ak yeen ci li ngeen bëgg ak li leen di bégal la daal leen jox image bu leer jox leen son bu leer.